ci sa wàll xam nga xëy na gas-gasu ñëpp la. waaye li mu seq ak man ci wàllu làmb ak yeneen yi yëngu-yëngu. bëriwul ñu ko seqal. ñu koy jaale rek. ñu koy ñaanal yàlla xare ko aljanna. jaajëf. moom ku baax la. seq nañu lu ne. avant calaf bi ba ci calaf bi. mujj na maay fay mbër yi maay engagé combat yi maay def lépp. seq nañ lu bëri bëri. bëgg njaboot lool. gas benn jour sax dañuy coow këram mu ne même sama doomu jigéen yi duñ sëy ku ma leen may it da nga ñëw toog fii ma yore leen. loolu ci ma ne ko loolu mënta ne. ci wax rek ci bëgg njaboot. wax nañ bañ na ba loo wax lu ne mu ne dama sànq sama njaboot. ngir bëgg njaboot. mais li ma gën a marqué ci moom mooy dañuy def amante mbéy mi Ndiaye meeru Louga. matul weer mu daane këru famille bi tabax ko. moom Gasso. ma ne ko gën a lu waral lii mu ne ma damay bañ bu demee ay at ñu ne xaalisu maire bi lañ tabaxee fii. est-ce que dégg nga fi may waxee. parce que nee na bu demee ba tey at ñu ñàkk ko mën nañ ne ba tey xaalisu maire bi lañ tabaxee. dama ne bi ñu falee amante mbéy matul weer mu daane këru famille am tabax fa ñaari étage. famille am yëpp dëkk. mu doonoon ko baax. bañ na ba loo wax mu ne dama sànq sama njaboot. mais beneen jàngale bi ma gën a marqué ci moom mooy non seulement yóbbu nañu Bercy. waaw yóbbu nañu Bercy. combat Balla Gaye 2 ak Balla Gaye 2. ci lañu yóbbuwoon Bercy. dem nañ ba Casamance coupeur de rue yi kar ñu. ci lañ tiire woon Iba Kane seen mbokk journaliste boobu. boobu maa yor blouson yi di ko yóbbu. kon moo lay wane Gaston li mu ànd dafa bëri. ba ci biir feebar bi woo na ma. ne ma xanaa da nga maa bàyyi ma ne ko déwén mu ne ma jàppaleel makkan. parce que boobu makkan da koy taxaw xam nga yenn feebar yi bu la dalee. li ci sa doom bu góor di man ku jigéen du ko ci man. mu wan makkan nag waa Sigi Sall mbay sax. waaw ak kii fekkee dafa bëri ndeysaan. kii ñu nag moom àndoon ak Gaston production li ñu naan dëgg day boot seedeem. waaw moo lay wan ne yàgg nañ def lu bëri bëri. même li mu mujj wax ak man avant feebar bi mooy jàppaleel makkan. na makkan jël beneen frère am nag moo fa toog di ko taxaw ci feebar bi mu ne makkan demal nga liggéeyi. kon moo lay wan ne xamal na ko ne dund ak dee ñoo ànd mais lu ci yow rek da nga koy nangu mais continuer nga liggéey ndax liggéey jaamu yàlla la moo daal muy perte bu mag nag.